أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ما جغرش من جمعت ويكاد بمك بوون كلا تذبا يرسالي مامي بسم الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بوك جيب بوك سنغايب بوك لأجل تابي مولي أغسى أكمنه ليجي سماي فاتي بيس بي كات ما بيان با سفر بو فا يا جوم يات سو سي مون دي لي كو ماغال كو ماغال. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سيرين بي ميغي لين دي نوي مبوك طالب ييب دي نوي مبوك جوليت ييب نانا ميغي لين دي ييغال بيس ماغال جي نانا تاي جي دي الخميس لا بن فان مو جي وير سفر kon di beer fukki fan ak juroom ñett moy ron magal gi di yamok dimanche 19 ci wéru mars de ko magal ci yamu yalla ak te ko ci sunu ko ñi di sunu ko te dañ ko tek ci sunu sunu de lay di ne ci sunu bi ye fa ra sunu rek sunu moy yoon rek do xam moy jang alquran ni jang xidam ni ni bele sama sama jam sama mi nga xani moy wa be wala ko benel moy ko fasgal di ko ko yo di ko jange fekki ngay fekki di ko fa lepp ñu sent sent samba yo na ci bismillah wa hayku ko be nga wanga ko santre lol la wax yemet ci wéru ligi mu gëm wéta ay sama jëb ci mota ñu ko yéwam léne ben ban ko ni mëna xam bu ko ñoom ñet néna mi ngi ci wotalé bi yépp néna tamit mi ngi leen koy wax nam leen ko da waxé ñi diko magal ci niko señ bi woté won ak nim ko bëggé won dañ ko magal ci am pof di ci santane jangam alcorane ak jangam qasida ak jangam ak di ci bernde def ko tamit ci sunna neewul sunna la way neena ñu def ko ci sunna neena sunna moy yoon rek ñu def ko nako señ bi bëggé won neena kon mi ngi koy yëgal ñëpp dina la itam bëgg wax ay waxtaan yo xone no nga wax ay ñu nga jëk ci yoon wax yi war na mu dund ko war yi yéra ko war na yo yi ni nga war na wax na ay na ñu juma yi mu ëpp ci yité ante nak paranje lay wi wax lay mu paranje lay lay itam so soy bop sax paranje ko lay ci ko yo am li ne way wax na jox gi da gi la jek lay gi way ma ko wax ci ma yi ma je ko wax walé yi ba yi ay ay sa ay ay sa pa ay ay yok ñu yep mi nga war na ci ñeen ñeen ci mi yo mo fete na bonofi neena bu lolu jalle tamit dafa am ay waxtaan yo xamantene ni dafa tam bis bi tay boole ko ci waye naka jek waxtaan yim da def la ak talibe yi jeme ko ci yoon wi neena lolu nak dara jere jitu wu ci mbirum jumaa ji neena mbirum jumaa ji jamono ji ñi tollu ñi nga ci nek diko yeesal muy ab liggey bo xamantene ni liggey bo xamne mat nañ milliard ak ñenti téméré million waye neena lolu mom fete na bor ndax topato nako ba jeex nako ñi koy liggey neena waye teewul yeneen yeesalat war na ci ci biir jumaa ji ante nak naa mu gëkk biir no taay ko ala ci yëm na bañ di wonal ko ci fa ñu yoré yéne ko wonal ko rek ay to xam na ne ko ko fay bi di señ ci wa ma gi sa di yëw mu di wut rek rek wa fe mo ko ci wa fer mo ko
tolno fa ba gaay ndax mam adam mam adam ay fu ay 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 da ko yimu gëf ni ñu ngi lu ko la mo yaag ba gaay yow ñu mo ay mam adam wañu ko kon bu ñe bañe ya gaay mo fi fa bu ñu fa jéeral ko ala fa am na re wu amé nak na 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 bi wani ci ni ji ni ya ci mi ji ba te ji hel ko ay ma ko na do fay gu wa li ko tele mo sa me ci na ma ko doxe fek ko way mi re ko ni waxe jey mo ko ni yum ko ma sel mo ak fay ko ay par sa na lu ya bu ya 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 am ya ko ya sa bi ya dañ yebo xey ji sa jibo ni ya pa na ko ni doxe mi pa mi gani ak dik yep ay fi ñaan jaay na ma lol ko ba ngay ma ko wax ko ko def ko mo ko def ci bu ay ma jibul won na ko yegal yep bu lolu jalle tamit neena dekk bi nga xamantene ni moy Touba kenn ku ne xamne la biko serigne bi sanc mbokki mbacke mi sax amna ay jamono yo xamne dañ ko doon wër ba fekk ko ci Allah bo xamantene ni fofu moko fak defar fay mbaram def fa lepp mu doon Allah bu lendam ndax neena gaynde sax masnay dak mbam all ba fekk serigne bi mu tok di bind neena mbam all ma daw di daw ba ñew fekk serigne bi bind mu yel li waye gatché ko ci kaw pagum serigne bi neena gaynde ga taxaw di xol mbam all ma diko xol diko xol diko xol ba ci yag mu wëlbeetiku gaynde ga tamit mbam all ma tamit daal di wëlbeetiku neena kon kenn ku ne xamna lool ab all won neena kon buñ démé bañ né Touba moy ñaarelu dëkk ginnaw Dakar moy ñaarelu dëkk Sénégal neena kon xamna na dëkk bi ab yeneen liggéey war na fi yeneen doxalin tamit war na fi neena ndax li ci ñëk moy dëkk bi def na ko fexé na and ko ak wa ñi ko ci jappalé bam doon titre foncier bo xamanteni ni nat na mom ci bopam lu mat 200000 parcelles ñaar téméré jooni parcelles yo xamanteni ni daf ko def ngir talibé yi ak ngir julit ñi neena parcelles yoyu nak amna ci ay yo xamanteni ni sétlu nako ci lo xamanteni ni gënalu ko ndax neena lay lay nga rom mur bo xamanteni ni mur bu yaato yaato la do xam ko fa mir fum ko jele do xam ko ko jaay ndax mom jaayuko te joxewul ci tol nonu dim beug moy ben parcel wala ñaari parcel wala ñett parcel kenn ku ne amna lo ci yeyol kenn ku ne la nga yeyol mu jox la ko waye mir mur bo xamanteni ñaar fukki parcel la buñu fa done dekk ñaar fukki nit man fa de kenn nit mir ko te xamul lum ci jiblu neena lolu mom beug na talibe yep xamne lolu beugew ko nonu te lolu tamit gënaluko mi ngi koy leral ngir mu leer ñep ñaay dem so la fi me ligënde ay dig ay da ay taata yeeng fi wax ni xay naa dox la bu naate maa bëgg ni jéem fee ba ba li ba yëpp ñëw ko ko doon dama ma may sa ko ma nga war naa ci ñaari téeméeri jigéen ma yoo xam ne maa ko tiye dafa somb ko waa maa ngi ñaan tey bi yëpp waay man yoo xam ne ngir ko doon doon ko soxla ba yëpp di xeer yu yaa bu lay ñu bu lay xam bu lay soxla ber ma baay ko waay man ak waay bu nappal kay dik kay liggéey ma nga fee ba nappee dañ ci fukk milliards yoo xam ne ba bëgg naa ko joxe bu ñu defee lay man boppi ma dëkk ci loolu danaa jàpp naa kay liggéey liggéey dana tax yaa ñaar ci mi mi yu dana ko man ku saa bàyyi dana ko man wala bu ko waxee bi du ko wax insha allah neena moo tax mbokki talibi yépp mu yëgal leen na moom liggéey boobu fas na ko yéene tàmbali ndax neena dëkk bi léegi dëkk yi sore na am na diggante mbedd yoo xamante ni ay ndox jaar na fi ay dëkkuwaay sori na moo tax bëgg na mbedd yu mag yëpp mu def ko ay godorong def ko ay tëli moom ci wàllu boppam nag sasoo na bëgg na cee jëf ñaar téeméeri kilomètre yoo xam ne bëgg na koo tëli ci biir dëkk bi yoo xamante ni moom moo koy tàmbali boppam nee na nag taalibe yi mos leen a laaj te xam ne na ay yittee boppam sax war na leen koo laaj rawatina yittee Serigne Touba waaye nee na li tax daabu ko def joxe bi dafa jiitu laaj bi waaye nee na fi lii nag moom fas nañ koo yéene tàmbali te bëgg na taalibe yi yëpp ànd ceeg moom bu loolu jàllee moom ci boppam denc na fukki milliards yoo xamante ne nii dana ko ci tàmbalee dugal ko ci nee na fukki milliards yooyu tamit yéen taalibe yi mi ngi leen ciy sant ndax yéen taalibe yi yéen a ko jox ak liggéey yi nga xamante ne da koy liggéey sëriñ bi te ngeen ànd ko ak moom kon fukki milliards yooyu tamit ci biir cant ga ngeen nee na waaye fas na yéen a mi ngi ñaan taalibe yi lépp lu waay man mu am xeer wu ñuul moo am ko am xeer wu weex moo ko am ko am suuf moo xam ko am xaalis moo xam ko am ciment na ko fas yéenee indi dugal ko ci liggéey bi ànd ko ak moom nee na lépp lu waay indi tamit dana la wax fañ koy teg buñ ko tegee ba mu dagee tamit dana waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa réew mi kilifa réew mi ñu jàppale ko ci ànd ak moom liggéey bi ndax ñoom seen xam-xam jëm na ci loolu bu ko defee ñu jàppale ko ci liggéey bi
neena lolou dal mi ngi len koy soñu te di len koy yegal diko yegal talibey yep neena nak lolou moy li nga xamanteni ni bëgg neen len ko wax ko saay bi ne mo na ko ba ñu fira ba ay seen bi seen yoon la le bi ni ba ñu fi saal yep ci sa ko ñu ko ko le mo neela ba ñu ma wal lu ko ko bu ay ci sa fa ba ñu ko ci le ki fi mo ko mo ke ba ay nak kel ko me fa jere ne def na ne ko ko ma nga xane bo bok bo lo ko fa yo do ay ngi bu yo ay ni yo xani nga fa gi bo ko nga nga fa gi lay fa kel ni ko do ko ko je ko lo ko de ni ye yep rek ay so ay so bu wa na go bu gara ma le ya ko ko na wa ri wa bu gara ma le ya ko dama ci bëgg ko ci do lepp do na ko ani pour moi beaucoup très bien très bien ma commune hier on dit va go yili ne man jo ci le faire neena dekk bi tamit dekk serigne touba bi ak ñi nga xamanteni ni serigne touba bam koy sanc ñoko ñoko and nak mom ak ñi nga xamanteni ni sax neena titre français bi day nit day ñew ne ko sama souf sene bëgg na mu ñew dugg ci biir titre français bi neena kon bëgg na xamne talibé yépp ñomom souf ci ba tax na lañ ko wara sam ni nga xamanteni non la ko bëgge ba tax mu natta parcel yi kenn ku ne la nga ci yel lol nga jot ko ci neena lol dal moy yoon waka gënal waye neena mir yu reey yi nga xamanteni ni xamul lum doon lolou gënaliko ndax mom jaayiko te xamul ku koy jaay te lolou gënaliko neena bu lolou jalle rek mi ngi sant talibey yépp di len ñaanal neena gamma gi tamit nga xamanteni ni magal gi mom serigne beñ ko diggal neena waye gamma gi mom moy serigne bi moko da def neena mom tamit mi ngi koy fatali diko yox talibey yépp ñu waygal ko mom tamit def ko niñ koy defé ci jaamu yalla jang alquran jang khasida ak bende ñun tamit talibé yépp ñi ngi masal serigne salih di ñaanal serigne salih mbacké mi summa mi nga xamanteni summu nako ñi ngi saraxu ci barké serigne touba suñu borom yalla ñu rusu jëmam ji bayyi ka fi ba liggéey yoy yépp ag tam summu yenen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñepp tara seen loxo serigne bi ñaan gana bu ñameeril waan yu sell ci sang bi di cheikh salihu jambar ji gor yalla yep naw nabur yalla guddal aw fanam lo te may ko wer bari naal mu yeggale lepp mele amin ca kaw taxawlati ma tey sant bur yalla mi nu jox serigne salihu mi fete gor yalla yep kaw salatun wa taslimun ala khairil mursalin ala li wal ashabi rejant bangi daw ala man tiwarit wani duñ ko sakku ñu ri dalay ak leram ga ak jaw jeng la waa